oustaz bari na kër yu ñuy toj ci réew mi. saa yu ne rek boo toogee juróom benn weer dégg ñu ne barab sàngam ña fa tabaxuñ ci yoon. yaa ngi koy junj léegi bi ñu tàmbali. te tabax wërta yombe noonu amub terrain wërta yombe noonu. nooy jàngate loolu. suñu mbokk ma la ci Italie ñu ko wax Malick Sall. waaw. te dëkk ca côté Thiamène. maa ngi koy jaalee magam jooju gaañu. wala mbokkam moom. day faral di wax ne noppi wuñ ci faj nangam. waaye gis nga mbirum toju kër yii. ñun ñoo noppiwul ci mu jóg fi. loolu dong la. danaa lay wax toujours ne la ñun bi ñu amee ministère boo xam ne. dañu ne moo yor urbanisme et l'habitat. mooy fii ndax mënees na fee dëkk walla déet. dëkkuwaay yi nii la mar a demee. gis nga ñun suñu réew mi nit ñi ñooy jiitu ministère gi. quartier boo fi dem amuti mbedd amuti yooyu. mooy nit ñi dañ faa jiitu état. su fekkee ne ñun dañoo moom suuf fi réew mi yëpp ñun ñëpp nu bokk. ñu jël jenn waaye jaay ko nangami hectare. nangami hectare. nit ñi am moor xuja mën a ñëw dagg ci hectare yooya di jaay. sëñ Mbàkke. Saaliw mii ñu jaay ko 40 hectares ca côté Thialé tay ba cekkeen. ah moor xuja mën a jóge fële ci hectare am yooyu moom muy ciy jaay. waaw moor xuja moomu këyit ba mu joxe fuñ ko signé. waaw. xanaa gouverneur war naa yëg. wala préfet. mbaa sous-préfet. wala seeni adjoint. wala président communauté rurale bu fekk communauté rurale la. am déet. waaw ñii bu fekk yëguñu. waa ji muy móol sax xanaa bokk war na am ñu yëg. ba muy fondement war na am ñu yëg. ñu bàyyi ba mu def yooyu yëpp ñu xëy na ko dañ koy toj. moom mi ñuy tojal dañ koo tooñ. dëgg la. waaw. léegi bi ñu ko tojee. ka lekkoon 5 millions ya moom anamu. loolu tooñ gu rëy la. kiñ toj këram dafa am ku ko jaay. yaakaar naa. waaw kooku ko jaay. ba ko jaayee terrain bi 5 millions. moom mu defar ba foofa ñu toj ko. moom mi lekk xaalis bi moom nuñ koy def. waaw kii maan la de. waaw war nañ koo mën a def dara de. bu fekkoon ay sanction am na ci am kenn du jaay loo moomut. wax naa la ne Mauritanie gii li ma fi dégg coowal suuf bariwut de. Mauritanie gii bariwut de xanaa. ndeysaan li ma fi dégg coowal suuf bariwut. mais nun fi nekk nii ci suñu dëkk bi moom nit ñeme naa ñëw jaay la terrain bi jaay ma ko jaay ko Saliou. te doon si génn. kenn ma sa gis loolu. waaw dana la jaay terrain bi ci 5 millions jaay ma ko ci 4 millions jaay ko Salif ci 3 millions te doon si génn. waaw dana ci génn. léegi man ak yow Salif na ñu yëg di wàcc rek. am na ci koo xam ne dafa dem wax loolu ñu ne ko. waxtaanal ak ñoom. waaw loolu buur du ko def. déedéet. ci buur du ko def. ci bi ñuy tàmbali ne càpp. lañ na déedéet. am na ci koo xam ne ndeysaan fi ne leen ko jëlal. mënu ci dara. dëgg la boo jàngatee li mujj am nii te dox diggante Abdoulaye Dia ak waa Tivaouane Peulh la ñuy wax. nga xam ne ñoom këyit yi ñu tàllal dañuy wax ne ay baay la wala yu ñu leen jox nga xamante ne dañuy wax ne signature maire yi wala préfet wala nangam. waaw loolu am ba noppi ñu dem tribunal mën a àtte ni kii moo am titre foncier. oustaz loolu itam jaaxalu la loolu. ah kay. léegi loolu du mujj fenn quoi ñi defoon njuumte yooyu après dañuy bàyyi mu jàll. loolu rek a yëf yi. wala suuf yi dañ jul xamati ko moom rek ñu jël joxe ko wala lan. dañ koo war a xam. sëñ Mbakke. waaw gis nga bi Abdoulaye Dia jëndee loolu. kuñ fa jaayaat. ki ko jaay xam na ne suufu jàmbur lay jaay. ka ko délivré te nangu ko moom it xam na ne suufu jàmbur la ñuy jaay. xam nañ ko. dëgg la. wala buñ ko xamut lu lu gën a garaaw. xam nga turu yàlla daf ci am lu ñuy xabiir. xabiir waaw. mooy ku xam lépp ku dañ kum. waaw waaw. état bu nekkul xabiir war naa doon ñoo xam ne lii xew ci pénc mi xam nañ lépp mbaa xam nañ lu bari bokk. waaye ñuy def nii rek. waaw. kenn mës ko. yàlla na yàlla fay Abdoulaye Dia. amiin. ci loolu mu def.
rëy na lool nag ci daara sëñ Mbàkke affaire bu rëy la ci daara. dëgg la wax nga sànq ne lii daaraa ko moom. waaye lii daara donc moom. dëgg la ndax dem na tribunal ba ñu wax ko ne yaa moom. waaw mu ne bàyyi naa. xam nga bu yàggutoo mbaay ci weer yee ñi ngi doon wax affaire u ndengleer lu ne ñu wax ko ci. ñi nga xamante ne ni ñoo toog ci suuf yeeg borom alal yi ne ci réew mi yooyu. daa mel ne moom wane na benn exemple. waaw man sol naa sama dàll ba dem ca kilifa ga sant Ngom defe naa ne. waaw te nekkoon ca ndengleer ja. waaw pour wax ca sama àqu. waxtaan ca seet. ndeysaan. waaw ndeysaan waaye daal sëñ Mbàkke. bu ñu bëggoon coow li jóg fi. dëgg la. am na fi nit ñoo xam ne loolu lañ jàng. ah. waaw waaye ki am sañ-sañu wutuwu këyit. dem teereeb Ablaye Dia. jaay ca nit di jaay ba jaay 200 nit. ak 40 nit. ak 5 nit. léegi xaalis boobu da koy lekk du mujj fenn. bien sûr après ñu ne c'est des milliards. ah oui c'est grave c'est des milliards. c'est des milliards. 200 terrain sëñ Mbàkke. waaw. ak 40 terrain ak 5 terrain. waaw. ci terrain yi Sénégal yi nga xam ne 3 millions la 4 millions. calculer nga xool. ok xaalis la. xaalis la de. xaalis la de. loolu est-ce que loolu mën na fee xew te kenn yëgul. sunu cité bii nu dëkk nii. waaw cité bii cité kër góor gi. ak cité sàngam ba léegi cité sàngam. waaw lu ca xew. waaw mooy rek léegi terrain yu cher. waaw jenn waaye jaay la ko mbaa ñetti gaay juróomi gaay. def ci seen poche. waaye nag sëñ Mbàkke. milliard day jàpp 5 milliard. nit mënu ko liggéey da koy lijjanti. te ku lijjanti ba ami milliard. mu la jël say bokk. dëgg la de te milliard boo génn àdduna waxi noppi. ndeysaan. loolu rek lay tekki. wallaay. yal na nu yàlla dimbali. amiin yaa rabbal aalamiin amiin. waaye daal toji kër daal. war na fee jóg moom mën na fee jógit nag. wallaay ñi ngay dégg fële ca Thiès xaw ma mbuurkaat lañ koy wax wala nu ñu koy waxee moom de kiimaan la. waaw xam nga suñu mbokk Salif tuuti kon mbokk ci. Salif mii Salif Sow. tuuti mu mbokk ci. waaw heureusement donc bu fekkee ne dañu ne fii. forêt cachée la. maanaam fii ab àll la boo xam ne kenn du fi dëkk. xaaba tabii la. kenn du fi dëkk. sëñ Mbàkke xanaa war naa am ñoo xam ne ñoom ñooy xool àll bi nag. bu ñu rombee foofu ñu ne kenn du fi dëkk. ñu séen fa koy bay. ñëw ne ko la may autorisation bay. téye ci loxoom. waaw dëgg la de. gis nga bu subaa maa yow. bu nu neexoon. fii ci boori télé bi la ñuy def suñu mbaar. tàmbuleen noonu. waaw bu ñu fi defee suñu mbaar maa yow. commencé jaay dute. bu ñu fi amee ñaari weer kenn waxuñu dara. ñu indi suñuy chaise. waaw noonu rek la di. bu ñu kenn waxul dara ñu daal di baas. bu ñu kenn waxul dara ñu daal di mool. fi ne nit ñi leen romb nii. maa gis tey oto boo xam ne dafa surcharge bay buuj ci biti ma koy romb alkaati ba. te nee nañ bu kenn surcharge. tey daa dagan léegi. yal na nu yàlla dimbali. waaye affaire yu métti la ndeysaan. dëgg la jékki-jékki rek ñu ma joxe say kër. am na fi ñoo xam ne bañ ma joxe seen kër la seen bopp tëlbatiku. man xam naa ci 5 nit. dëgg la xam nga kër dafa jafe oustaz. waaw xam naa 5 nit yoo xam ne. waaw bañ tojee seen kër. ca lañ tojaale seenu yuur. jeex laay toj kër moom oustaz ku ko imaginer rek war a tiit. waaw sénégalais fi mu toll ci kër nga xam ne nit dina liggéey bi bëgg a retraité loolu am kër. wallaay ndeysaan kër. liggéey. jabar. ñoo fi gën a jafe. wallaay ci Sénégal wallaay wax nga dëgg. tey moo tax ku ko xañ nit rey ko. jeex na tàkk. yàlla xam dëgg. moo tax jàppoon ci loxoom balaa def dara. mu gën a yomb. dëgg la est-ce que état wërta teg ay sanction nag maanaam ñiy xool yooyu waxuma man aji tabax ji waaye ñu leen yoonal bañ tabax parce que ku tabax móol nga ku tabax wax nañ ne fii la tàmbalee fii la yem. ku tabax dem nga ba tabax te ay këyit ngay sukkandiku. wala gis nga buñ la waroon loi yi ñu ci def. waaye buñ toppee tànk ba mu yàgg rek ñu dëpp. jeex na waaw doy na waar de. jeex na buñ la waroon loi yi
da nga naan lii moom kon fi nit ñi jaar. lu ay suuf fii ci réew mi nii. cadastre ñoom ñii. impôt et domaine ñii nangam. da nga naan lii fu ñu jaar. dëgg la de. waaye nag ubbi enquête. di enquête ba mu yàgg. la waa ji waxoon ne samay daal daa réer. samay daal daa réer de. daa am ko ci toog. ku jóg rek mu ne du yow de. ñuy jóg ba mu des kenn. mu ne lan mu ne toog leen du feeñ. waaw na dëgg de. gannaaw toog leen du feeñ. gannaaw kooku ay kilifa ga de moom. waaw feeñati day jafe. mu ne toog leen du feeñ. jarul maa toog leen moom xam na ne kii bu jógee mu feeñ. dëgg la macha allah. donc yooyu daal. li nga bëgg wax mooy léeg-léeg ñu topp tànk bi ba mu dugg foofu. gaa yi maslaha. ndax yi koy def yëpp nag maanaam cuune mënu ko daal. bu dul loolu niru na ko de. waaw cuune mënu ko. bu dul loolu niru na ko de. dafa am yoo xam ne maag yow mënuñu ko. man mënumaa jaay terrain. yow ñu mënoo koo jaay. suñu wàllu politique ci wàllu dëkkuwaay itam jàppoo ne état daf cee xaw a seetaan nit ñi lool maanaam léeg-léeg nitay am ay terrain rek daal def benn coopérative nangam ñu maandu ci seetaan loolu indiwut yi nga xam ne moo ci am yëpp. xam nga naa lay wax fii ci dëkk bi ne la. léeg-léeg ma romb espace boo xam ne. waaw. fii bu ko état exploité woon. du jar dem jam ñaaju. dëgg la biir dëkk bi kay. Dakar li fi nekk roq yoo xam ne ay xujura fa de kenn xamu nu mu doon. waaw jeex na. léegi loolu kon gis nga politique gu habitat. politique gu transport. politique gu agriculture. politique gu élevage. politique gu napp. gis nga mbàkk yii. bu yëpp ne woon cocc tega ca yoon wa. émergé nañ bu yàgg. dëgg la. malheureusement nitum réew doomi réew suñ Mbàkke dañuy def ci bopp bi doylu ba mel ni Omar ibn Abdul Aziz. dëgg la. rawatina njiit njiit bañ a bëggal kenn dara doyloo li nga am. waaye sëñ Mbàkke nit koo xam ne kii 75 milliards 80 milliards 200 milliards yow loolu ngay doy loolu lan am na loo te kat ceebu jën doo ngay añ ak maafe. wallaay ndeysaan wallaay li ci des nga denc loo denc la moom moo ko. bu ngoon jotee nga tëdd ci lal bi sàngoo sa mbàjj. te yaa ci dencu dara ngeen bokk yi ne la. léeg-léeg nga am milliards yu toll noonu ne wóoluwuma réew mi yóbbu ko Suisse wala dëkk bitim réew denc ko fa. ndeysaan. boo faatoo ñu téye ko fa. boo faatoo bu ñu xamul kat ba ñu téye ko fa. léegi bu ko defee milliards yi réew mi ba sunu réew mi ëpp ay milliards Gambie. moo ko ëpp Mauritanie. dëgg la sunu réew mi ku dem sax moo ko ëpp Guinée ak Mali nañ ma baal. ndeysaan. mais comme ça. tey su yàlla defoon fi nekk sëñ Mbàkke nga daal di am fi parti wala nga dugg ci parti nangam ak nangam. léegi tey nga ñuy nuyool bakkan lu tax nga daal commencé am parking am kër gu nangam am nangam ak nangam waaw lu jékki-jékki rek loolu mu daal jël lu xew doy na waar de bunt moo ubbeeku rek ngay tibb waaw loolu la de te loolu jigut am réew moo tax fi nga tàmbale woon sànq mu wàllu ger gi moom lii lépp ci maanaam ci mbuusu ger googu la nekk mbuusu ger googu la nekk ndax bu fekkee waa ji daa toog ngay jaayi terrain nga ñëw jaayi terrain bi juróom benn million ne ko ca tépp benn mbaa ñaar man na mel ne daal li waa ji de dëgg la de waaw dëgg la de macha allah yàlla na yàlla dimbali amin am na solo oustaz jërëjëf